tuwaale nag nga xam moom mooy Barthélémy Dias ba évoqué peut-être benn ci article boo xam ne amaana sax mën na indil problème Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar waaye est-ce que stratégie bi nga xam ni dañuy nemmeeku kati ñoom ñu ngi koy def à chaque fois kenn ku génn ci opposition bi dina am koo xamante ni dafay taxaw bokk ci biir Pastef génn ngir mën a indi ay leeral ngir mën a tontu ci kàddu yi nga xam ne ci la daal di nekk est-ce que du stratégie boo xam ne après dinañ gis li nga xamante ni moom mooy li muy jëriñ. xam nga Ngagne Demba Touré utilité la ci biir Pastef. waaw Pastef dafa soxla ay xale yu mel noonu bépp nguur sax bu ma gisee Ngagne Demba Touré muy wax daf may fàttali Bara Gaye ci temps Abdoulaye Wade. il était jeune mais saa bu musaan am yu mel noonu doonte woon ni que mu doon défendre neexul woon défendre jamono yooyu di Abdoulaye Wade. mais daf ko doon défendre ci façon bu objectif am classe am personnalité. am fulla ci façon bi nga xam ni moom la gëm ni muy doxale et Khalifa Bara Gaye après bi Abdoulaye Wade daanoo c'est-à-dire que bu fekkoontoon dañuy jënd nit Macky Sall mën na ci moom junniy milliards pour am jeune bu mel ni moom malheureusement cohérence bi nekk ci Bara Gaye moo tax mënut a fexe ba boole ko ci ñi mu def ci poosam. liberté googu dimbali ko ci wàllu politique loolu ngay gis ci maître Ngagne Demba Touré maître Ngagne Demba Touré ful la ji ngay jàng ci moom ak fayda stratégie la bi mu exilé dem Mali du woon pour daw de parce que ba doon daw du ñëwaat te nguur Macky Sall daanuwul parce que ñëw na ba ñam kaso kon dawul woon. mais am na politique bu mu doon jouer pour xamal communauté internationale ni leen réew mii ngeen jàpp ni am na démocratie man fa lay dawee pour dem làqatuju ci réew boo xam ne dafa am guerre message bu doy waar la lancé communauté internationale réew bi ngeen jàpp ni am na dal am na stabilité am na démocratie man homme politique bi fa lay dawee pour làqatuju fi ay rebelle nekk ak ay terroriste di taal ay bal ak ay kënu chaque jour loolu message la bi message am jàllee dafa ñibbisiwaat bu fekkoon dafa daw pour ragal du ñibbisiwaat parti politique yi dañu soxla ay ndaw yuy véhiculer ay xeetu message yu am principe yu am valeur pour mën ko génne au niveau international ñu comprendre ñoom la ñuy jouer lan la parce que nag wax dëgg yàlla nit mënoo nekk ci réew bu am démocratie dafa dawee di làqatu ci réew bu am guerre logiqueul mais bëgg na leen wan ni fi ngeen jàpp ni am na démocratie moo gën a metti man fi may dem muy fi am guerre kon démocratie amu fa kon doxalin lu baax amu fa kon stabilité amu fa kenn du fa manifester dañuy sàcc alalu nit ñi da nga ma koy ñaan ci njëkk fa nekk benn président boo xam ne lu ko neex lay def. loolu la dénoncé boo gisee itam sortie yi nga xam ne def na ko dafa am courage à chaque fois mu def sortie parce que parti politique dafa soxla ñu mel noonu ñoo xam ne bu situation politique yi tendee ci dëkk bi dañuy génn def ay précisions. pour leeral opinion bi maître Ngagne Demba Touré waxul woon ak waa Pastef parce que waa Pastef xam nañu li muy wax mais il dafa doon wax ak opinion. communauté internationale xamal leen en réalité ce qui se passe ci kaw Barthélémy Dias nii la ce qui se passe ci yeneen ñu fi xam ko marketing wàllu pétrole ak li ci Sénégal fii ay. fii leen ci toll. yoo xam ni tey maître Ngagne Demba Touré mu ngi koy def. te mu nekk jubluwaay bu am solo boo xam ni mu ngi ciy liggéeyal Pastef lu am solo sorti bi mu def démb nag c'est très normal. moom itam ci biir ay kàddu am na politique. très normal parce que bu Barthélémy Dias waxee ci wàllu politique pour défendre boppam. pour teggi li tegu ci koom ci ay tuuma moom itam foog mu ñëw confirmer li waa parti. ànd ak moom ci wàllu politique li nga xam ne moom la ñuy def kon jàpp naa ni. loolu bu am solo. moom la joué moom maître Ngagne Demba Touré. ci biir Pastef. utilité la ci Pastef. ku Pastef mënta. voilà justement mu ngi noonu mu nekk aussi lu am solo comme ni ñu ko daal di gisee voilà maître Ngagne Demba Touré génn ay tontu ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias waaye beneen point aussi muy passation de service bi nga xam ni. amaana daal dinañ koy gis démb mu dox ci